dikkati naa yàlla moo ay ci potum buur moom kun fayakun moo sañ buur fóot weer bay bëgg wowal mu taw ca kawam tribune yéene kaay ne ma directeur généraux yi ak ministre yi day ñoo ay ci Macky Sall ñoom it teg nañ ko mer goo xam ni président de la république du ko fàtteeti mu askanu Sénégal it kenn gënu leen ay ci président yéene kaayub dee média bi ne ma moom njiitum réew mi Sall ngaari lam tooro buur géde mer na ba futt ku mu mere xanaa directeur généraux yi waaye tam ministre yi nga xam ne daf leen joxi moyen ne leen dem leen ngeen gañeel ma élection yi gaa ñi nërmeelu ba seen bopp tegu ci suuf njoogu siise ci tribune yéene kaay ne ñenn ñi nag moom seenug daanu lu leeroon la ndax nag ña Macky Sall faloon la askan wa bëggul waaye am na ci ñoo xam ne jox nañ leen i moyen te it nag amoon nañu yaakaar ñu am ndam ci élection yi waaye tous defuñu ko fi ba ca gën a fes mooy bu Abdoulaye Diouf Sarr ak Ndakaaru ca Kaolack Mariama Sarr ak jëkkër ja Bàjjo bi Njaay Raxma ca Ndofane Mam Samba Ndiaye Cheikh ba njiital CDC ca Médina Cheikh Bakhoum bu ADIE Ababacar Sadikh Bey bu port autonome bu Ndakaaru Idrissa Seck xadd kaaba ga ak budget ay milliards te terewul daanu na ca Thiès tribune ne en tout cas la ma ca mën a jàpp xam ko mooy jaaree ko Ross Béthio dem ba jéggi ca Casamance diggante Ndakaaru ak Kidira dina bari ñoo xam ne faloon nañ leen fi de seen ndong dina laal suuf Macky faaw mu kutu bopp mënta ñàkk laas yéene kay xamal ma ne Idrissa Seck Moustapha Niass ak Aminata Mbengue Ndiaye lan mooy doon seen ëllëg ak président Macky Sall direct news ne moom président day woote na ak ndaje ci àllarba tey jii ngir andi ay leeral nag ci lan moo waral ñàkk gi yéene kaay bi ne ma Abdoulaye Diouf Sarr waral layal lan moo waral mu ñàkk Ndakaaru ak Yoof yéene kaay bi ne ma leer na ni Yoof kontaanuñ ci Abdoulaye Diouf Sarr moo tax woteeluñ ko mu leer Amadou Xotit yëmbal wan ko lu ni mel Vox Populi ne ma ña ngi koy jiñante ci seenu biir Abdoulaye Gallo Diaw bu coalition 2035 xamle na ni askan wi nag yenn ci ay DG ak ministre APR yi nga xam ne bëggu nguur moo leen sonal ñooñu la ñu daan Aji Mbergane Kanouté ni ko déet askan wi daanul président Macky Sall de responsable politique yi nga xam ne dañoo arrogant ñàkk xam seen bopp ñàkk bëgg seenu askan yëg seen bopp ñooñee la askan wi daan le quotidien ne Macky day Fuuta ab titre foncier la tey daal dina koy téye ba mu dëgër këng Mountaga Sy daal di am ndam ci ay relaawo critique yéene kaay ne kaay leen seetaan yéen waa Ndakaaru seen maire bu yees génn na muy Barthélémy Dias ndaa naan kàngam ci wàllu politique moom Barth laas ne wax ji gannaaw maay daan duma daan am na yu bari yoo xam ni it génn na ci élection locale yi de ndax xëccoo maa am ndam gi bëri na la leer mooy ca Casamance Ousmane Sonko ci fanweer ak ñetti collectivité territoriale ñaar fukk ak ñaaree moo ca am ndam tribune ne ma xombol fenn ëpp ko problème ci réew mi gox yu bees nee ñu ñoo am ndam Serigne Mbacke Ndiaye moom it waa Benno Bokk Yaakaar boole ko ca Tamba xamle nañu ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo am ndam ca diwaanu xombol Mamadou Lamine Gueye mi tête de liste ba ci conférence de presse démb xamle ni gaay yi dañuy wax waaye askan wi Benno Bokk Yaakaar la ñu woteel ca diwaanu xombol te ndam li kenn mënta wax ba du mujjee ci loxol Benno Bokk Yaakaar laas ne la ma la mën a wax mooy gannaaw ba ku nekk nee na maay maire wuré wa dem na këng lékku ne xam foo féetee ca Thiès moom Yankhoba Diattara ma ngay xamle ni ñamu doon xëccool wil ba yépp moo ca raw ñetti candidat ya nekk ci commune Thiès est ouest ak nord laas ne ma ay ñoñam moom Yankhoba Diattara ñoo am ndam nag ci juróom-ñaar ci commune ci diwaanu Thiès muy Njaayeen Ceneba Nooto Jobaas Tassette Kayar ca Fandène ak Ngunjaan yéene kaay bi ne kon Yankhoba Diattara jàpp ne ndam li ndamam la source a daal di ne nañu taxaw ndax nag politiciens yi ñoo la gën a xam kan moo am ndam ak kan moo ñàkk dëgg neexul gannaaw ba nga xam ne élection yi jàll na ku ci nekk ci ñoom jot nga ay PV te PV yooyee xam nga ni ka ngay xëccool moo la raw Issa Sall porte parole bu Sénat xam le ni candidat yi xam nañu ku nekk la mu am lan moo tax ku ci nekk génn di xamal askan wi loo xam ne du dëgg naan maa am ndam fii wala faa 24 heures ne Déthié Fall kay xamle na ni waa Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg du leen lu dul sàcc ndam ci kaw opposition bi nga xam ne daanaka toroxal nañ leen ci élection locale yi réew mi quotidien xamle ni wax ji mooy maire yu yees falu nañu la ñuy xaar ci Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara bokk na ci nag ñu yeewi askan wi ci fitna yi nga xam ni boobaak léegi politiciens yi ñu ngi leen koy teg Mamadou Lamine Diallo ci turbine yéene kaay xamle ni dynastie Faye Sall moo tàmbalee nërmeelu ci réew mi critique yéene kaay ne Macky Wade kiif de seenu njeexal kiif l'info yéene kaay ne kenn du libéraux yi sooy seet ci élection locale yi bokk gis-gis sax moo leen ci ëpp présence 24 heures yéene kaay ne boobu réew maa ngi toj de ak wàllum guerre Sénégal ñàkk ñaari poñ ci àdduna wërngal këpp ndax guerre rek libération yéene kaay ne ma kawteef am na boobu de juróom-ñeent ci militaire yu doomu réewum Sénégal dañ leen teg loxo ci frontière u Gambie bi ci communiqué bi nga xam ne l'armée bi def na ko njort na ni ñu ngi ci loxol MFDC libération ne ma am na terroriste boo xam ne day jàpp nañ ko ca Rosso transféré nañ ko andi ko fii ci kaso bi l'évidence yéene kaay na jërëjëf Bamba démb Sénégal dóor na Cap-Vert ñaari bal ci dara ñu daal di qualifié quart de finale ci Coupe d'Afrique des Nations Tribune Sport xamle ni gaynde kay xamle na ni démb bëggul mbuum yàpp lay dunde Sud Quotidien ne gaynde yaa nga ca quart ba Le Soleil yéene kaay ne requin bleu yi day la ñu defal bagage ñoom sunu gaynde yi door a yegg ci quart de finale ba L'Enquête Quotidien ne am nañu ndam de waaye nañ ko wax te dee équipe nationale bu Sénégal bii ay defaraat ñeel na ko Edouard Mendy ne lu ci mënti am jàpp leen ni équipe
équipe bi daal mi ngi gis boppam saasu ne tey deretu gaynde gi yeewu na Bamba Dieng Tribune Sport ne ma mooy l'homme du match bu leen fàtte ni corona mi ngi ci réew mi te day fàtt yéen du leen ak jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi kon nag Yacine comme trafic bi tey amul yëkkati. yemale ko fi de.